altine juróom benn fan yi tamxarit atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom yemook altine ñaar fukki fan ak ñeent ci sulet atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett noo ngi ci juróom benn fan yi anaata saabal xëy ak yéen ci xibaari wolof yi li ci gën a fees. xibaar yi ak Maxtar Ndaw. li gën a fës ci xibaar yi cité mixa booy takk der yi jàpp nañu fa ñu bari ci ay gàncutu takk der yi commissaire Kébé yi tas nañu ak kuréelu gàncutu ca koñub cité mixa bu nu sukkandikoo ci caabalug Walf Quotidien ca barab ba ay xale yu jigéen ak colka gu bon ñoo fa doon dogale ay nit di leen jaay seen bopp. Birane Diop di bootalub ak ay kalasaan ca Géejawaay taxawal nañu ko ci kanamu àttekat bi ngir ju njaaj jëm ci bag bi. ci xibaaru Kéwélo moom Amana Gundung bi ci Mandaxe dafa jël kàttay bag bi daal di koy kàttay bag yu mel xam yi ak xel xam daal di ko tontu bexi ko ba noppi wasaare ko ci dongom yi jaare ko ci ak kipango ko WhatsApp. ku ñuy wax Mbay Gueye bari di kenn ca dongo ya badd mbeq yooyu meneen moroomam mu tudd Moussa Thiam ci xalim ak L'Observateur. Amadou Ba amul kenn ku jege njiitu réew mi ku ma gën a xamit mbébétam waxam ji moom lañu bari doon xaar ginnaaw ba ay weer desee ci jongante njiitu réew mi ci atum 2024 te ñu bari yaakaar ne mooy doon la wax lëkkatoo gi di Benno Bokk Yaakaar bi nga xamee ni Macky Sall nee na du laaj geneenu kay génnub jëruñ ju njëkk ji di Amadou Ba moom mi ngeen ci pataaralam gi mu nekkoon ci àjjuma ñaar fukki fan ak benn ci weeru sulet atum 2024 bi mu demee ci jataayub 7TV ci xarala gi Maam Cheikh Mbay ci lotaabi gi Dame Diop Sadou Ba mbokk yi asalaamaaleykum. mbokk yi ñuy topp ci ñetti tomb saabal tomb net ak ci saabal TV ginnaaw bu ñu leen nuyoo noo ngi leen di dalal bu baax ci ëttu yéenekaay bi jiitu ci réewum Sénégal ci làkku wolof. niki ni leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi cité mixa way takk der yi jàpp nañu fa ñu bari ci ay gàncutu ay xale yu jigéen yoo xamante ni dañu doon jaay seen bopp Mor Mbaye ci ni mu gën a yaatoo. takk deri commissaire Kébé yi tas nañu ak kuréelu gàncatu ca koñu cité mixta bu nu sukkandikoo ci caabalug Walf Quotidien ca barab ba nag ay xale yu jigéen ak colko yu bon ñoo doon dogale nit ñi di leen jaay seen bopp ay xale yu mat fukk ak ñaar ñoom ñépp nag lañu jàpp yóbbu caabal gi nag indi na seeni tur MF Wade di ab defarkatu daamar am nag lu toll ci ñaar fukk ak ñaari at dëkk ca Mermoz ak R Jaxate am lu toll ci ñaar fukki at di ab ñawkat dëkk nag ca Tëng Géej ak Beemar am lu toll ci fukk ak juróom-ñetti at di ab jaaykat dëkk ca wetu Lac Rose ak Asi am nag lu toll ci ñaar fukki at di jaaykatu lekk fa Tëngéej ak N Jeng am lu toll ci fukk ak juróom-ñetti at di defarkatu bopp fa Parcelles Assainies ak NK Jonn am lu toll ci ñaar fukk ak juróomi at di ab jàngaan dëkk ca Wakam ak D Njaay am lu toll ci fukk ak juróom-ñetti at dëkk ca Grand Yoff ak NDR Njaay am lu toll ci fukk ak juróom-ñetti at dëkk nag ci cité mixta ak itam A Jàllo mi am nag ñaar fukki at ak A D Ngom am lu toll ci ñaar fukki at dëkk ca Pikine ak nag ki nga xam ni moo mag ci ñoom di A Jeeju am lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñaari at dëkk ca cité Suprême kon moom moomee ma nga dëkk ca cité Suprême bi ñu leen jàppee nag daal doon nañu weddi ni ñoom dañu doon gàncatu waaye nag jàpp nañu leen ñoom ñëpp daal ba ndawi yoon yi yóbbu nañu leen ngir téye leen fa téye néggandiku laata nag ñu leen di jàllale ngir yeneen ni lu ñutu ndax daal bindu woon nañu ci wàllu wér gi yaram seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb net. gàncutu ñenn ñi di wax ni mooy liggéey bi gën a yàgg ci àddina war nañu ko xeex ngir mu jóge fi ndax li muy lor bari na lool. Serigne Mor Mbaye jërëjëf ñu wéyal xibaar yi ak leneen lu doy waar di njuuj njaaj ci wàllu bag bi ab bootal lañu jàpp ak i dongam Serigne Bara Gueye.
njuree fi kàttey bag bi ak i jeexitalam Birane Diop di bootulub ay kalasaan ca Géejawaay taxawal nañu ko ci kanamu àttekat bi ngir njuuj jaaj jëm ci bag bi ci xibaaru Kéwoulo moom Amadou Gundung bi ci màndaxe dafa jël kàttey bag yu mel xam ak xel xam daal di ko tontu bett ko ba noppi wasaare ko ci ay dongaam jaare ko ci kippaangu WhatsApp ku ñuy wax Mbaye Gueye Bari di kenn ca donga ya badd mbeq yooyu maneen moroom mu tudd Moussa Thiam ci xelam ak l'Observateur foofee la njuñ njaaj ji tasaaro Moussa Thiam moomee da doon jéem a jaay kàtte ca fukki junni kii di Sini Gueye moom it mu wax ko ay xaritam Soge soxna Aysatu Diop ak Roqe Ñang ñu bokk dajale xaalis jox ko Moussa far ab saytukat jàpp Sini Gueye fa mu doon defee ca lycée Kennedy lu ñu tukk joll suk Sini Gueye moo leeral càll ga jëm ca bootal bii di Birane Diop ci la ko yoon teg loxo moom ak Mbaye Gueye Bari jigéen ñañu bàyyi woon leen ci néggandiku bi ñu taxawee ci kanamu àttekat ba nag ñeenti dongo yoon daan na leen juróom fukki junni ba noppi bàyyi leen moom bootal ba daan nañu ko ñeenti weer yu muy tëdd muy lu Kéwoulo siiwal. Serigne Bara Gueye am nga jaajëf dabuwaatu Sonko layalkat yi Mame Mbaye Niang yi am nañu ab bu toll ci weer ngir tontu ca Khadija Ndiaye. layalkati farab Ziguinchor bi yónnee nañu ci àjjuma ji ndawal yoon ñi layal Mame Mbaye Niang ak dabuwaat googu nag mi ngi am ginnaaw bi njiital Pastef li Ousmane Sonko dugale ak càkkutéef àpp ngir tontu layalkati jëwriñ ji am nañu àpp bu toll ci weer ginnaaw loolu ci la toppekat bi di leeral tuuma yeeg daan yi yoon tëral ñu jàpp ne Ousmane Sonko dañu ko daanoon ca weeru avril bee weesu juróom-benni weeru ndungu siin yu mu dul tëdd ak ndàmpaay lu toll ci ñaar téeméeri tamxarit yu mu war a fay ci mbiri Prodac. Khadija Ndiaye Sabal Tomb Net. Khadija Ndiaye sama jarbaat amoo morom Kédougou ñañu jàppoon ca li nga xamante ne moom mooy jàmmarloo ya fa amoon ca Tomboronkoto féexal nañu leen Dame Diop Satou Ba moo nu koy xamal. fukki nit ak ñett ya ñu jàppoon te jàmmarloo ya doxoon diggante way takk dere ak waa Tomboronkoto bàyyi nañu leen bu ñu sukkandikoo ci waa RFM ngir ak dal am ci mbir mi dinañu amal am ndaje ci altine ji ñu jëm dinañu teew ca ndaje ma ñay teewal waa dëkk ba waa Paraba takk der yi ak waa nguur gi kuréel gii di PMC dañoo bëggoon a amal ay natt ca suuf sa wër dëkk ba waa dëkk ba bañ ne du fi amee way takk der yi ñëw di leen sànni ay lacrymogène ngir tasaare leen. Serigne Dame sunu réew mi laaj na waxtaan wu yaatu ak it xoolaat sunu bopp ndax li nga xamante ni moom mooy lii xew ci réew mi ba doxandem bu ñëw ëpp fi cër waa réew mi doy na war nañ koo seetaat. nu wéyal xibaar yi bokk yi ba tey dalal bu seen Café Actu bu ñaar fukki fan ak ñaar ci sulet atum 2023 Amadou Ba amul kenn ku jege njiitu réew mi ku ma gën a xami mbébétam da la mu ca wax nu teewlu Abdoulahat Mbaye. kàddu yi jëwriñ ju njëkk ji Amadou Ba amul kenn ku jigéen njiitu réew mi ku ma gën a xam ay mbootam wax ji moom la ñu bëri doon xaar ginnaaw ay weer dese ci jongante wetti njiitu réew yi atum 2024 ca ñu bëri yaakaar ni mooy doon la waxug lëkkatoo gii di Benno Bokk Yaakaar bi nga xamee ni Macky Sall nee na du laajaat ganeen kay génnug jëwriñ ji di Amadou Ba moom Amadou Ba génn na ci pataaral gi mu nekkoon ci àjjuma ñaar fukki fan ak benn ci sulet atum 2023 bi mu demee ci jataay bii di 7TV Maïmouna Ndour dalalan ko njiital càmm gi wax na ci tolluwaayu réew mi wax na itam ci plan Sénégal émergent di PSE sémbu wii tax réew mi suqaliku ba faw moom Amadou Ba nee na xam na sémbu wii bu baax ngir doxal ko ci at yu bëri kenn ci ñi wër njiitu réew mi gënuma xam gis-gisam bokk naa ci ñi gën a jige njiitu réew mi ci ñi ko jàppale ci doxalinam di li Amadou Ba fàttali laata moo dëggal ni PSE
def na ay sémbu yu mag te mooy suqali koom-koomu réew mi ci lu mësula am ci lu weesu ki doon jokk ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal. jërëjëf sëñ Abdou Lahat Mbaye kon bokk ñu doon teewlu looloo buural xaaj bu njëkk bi di xibaar yi biir réew mi nees kiis ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi biti réew yi ak Serigne Dame Bamba Dieng. maam Cheikh Mbaye féete ci xarala gi jërëjëf bokk ñu ni teewlu kon agsi nañ ci xaaju ñaareel bi ci xibaar yi muy xibaar yi biti réew yi sëñ Dame Bamba Dieng ana li gën a fees ci xibaar yi biti réew yi. waaleykum salaam wa rahmatullah sëriñ Maxtaar Ndaw noo ngi lay fay nuyoo kon dañu koy tàmbale ca Cameroun taax moomu daanu ca Douala ci guddi gaaw jàpp dibéer ci jamonoy wenn waxtu ci guddi tax na gëb la koomu Cameroun ñàkk si lu toll ci fukki nit ak ñaar ñu faatu ak juróom ñu si amee ay gaañu gaañu te nekk ci cëtëng di li benn xelalkat para bu AFP bi dëggal ci dibéer ji bu nu sukkandikoo ci xaymat néggandiku gi kenn ci njiitu pompier yi def njiit yaa nga ca béréb ba ngir jokk ak walukat yi seet ngir am yaakaar ne dinañu gis ñuy dund di li Eli Sang-Sang xamle dañuy daal di dem ca Espagne ginnaaw ndamal ñu féete ndeyjoor di waa ndeyjoor ca jongante para yi ak dëkk yi ca weeru me jéeruñ ju njëkk ji Pedro Sánchez dafa lootaabe ay jongante yu njëkk yuy am ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru sulet ji laaj yi samp nag mooy ndax jëwriñ ji dana mën a amalaat lëkkatoom ak waa càmmooñ ju Yolande Dias wala réew ma day jël yoon wa Italie jëloon. dañuy dem ca Russie Vladimir Poutine xamle na ne ci àjjuma ji ñaar fukki fan ak benn ci weeru sulet ne ngànnaay waa Europe di yóbbu dimbali wu ñu waa Ukraine ci ñu jëm kanam ci seen xeex bi tàmbali ca ndorteelu suwe ba léegi. njiit li xamle na ne ndajem ndiisoo kaaraange gi loolu indiwul lenn njuréef ci jamono ji Serigne Maxtaar Ndaw kàddu gaangoog saabal kamu nekk. Dame Bamba Dieng jërëjëf bokk yi ñu doon teewlu kon mel na ni loolu buural la xibaar yi ñu leen di jaajëfal ci topp gi ak ci safoo gi di leen wax ni bu leen toxal seenub déglu mën ngeen wéy di nu topp ci saabal tomb net saabal TV ak ca Sa Touba TV di jaajëfal ñi jàppoon ci xibaar yi ñëpp ba mu yemb ci gëstu bi dawal bi ak lépp li nga xamante ni moo aju ci lootaabe gi Serigne Maam Cheikh Mbaye nekkoon ci xarale gi sëñ Dame Diop Sa Touba ci lootaabe gi mbokk yi kon ni leen dig daje beneen yéen ci yeneen jotaay xibaar di ñaan yàlla jàmm ci réew mi jàmm nag des koy suuxat mu yendu jàmm jërëjëf.